asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa lay nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar. tey ma fas yéene incha allahu rabi bu neexee yàlla jox leen secret bu am solo bu baax ci wàllu diggante yi ba léegi ndaxte ba tey jii nii nit ñaa ngi koy jànkonteel. li mu leen ci digal ak li mu leen ci conseil mooy ngeen def lii comme ni mu leen ko waxee muy lu yomb nag, jafewut, lu yomb la. julli la kese la, julli amul bind amul def dara. bu leen ko négliger ndaxte man mi leen wax xam naa li ma leen wax. nga nekk ak sa jëkkër wala sa jabar wala ki nga bëgganteel wala sa patron wala ku mënti doon, nga gis ne daal seen diggante léegi mu ngi ratax, dëgg sax nu mu rattaxee woon léegi mu ngi ñegas. su ko defee incha allahu rabbi da ngay fexe chaque jour fii ba ngeen di jubóoyee chaque jour ngay jug def sa réveil, jug ay 4 heures du matin, entre 3 heures ba 4 heures du matin nga jug sëpp sa jë si suuf. maanaam da ngay julli ñaari rakk bu nekk nga jàng fatiha ak qul wallahu ahad. mais comme ni jigéen bi def nii, saa boo sujjeetee, saa boo jëlee sa jë bi sëpp ko si suuf, da ngay ñaan sa bépp bëgg-bëgg. yow yàlla, yow mi nga xamante ne yaa ñu sàkk, yow yàlla yow mi ma boole kii mu nekk sama jëkkër wala sama jabar, dama bëgg nga boole suñu diggante rek taxal ko. jafe-jafe bu nekk suñu diggante yàlla yal na ko saafara. maanaam gi nga fi nga sëgg nii fii mën nga fee def sax bu la neexee 1 heure de temps, 30 minutes, 20 minutes, bu la neexee sax fanaan foofu. en tout cas daal ñaan bi moom sëggal nga ñaan yàlla. moment boobu moment wu ñaan la, sëggal foofu noonu nga ñaan lépp loo bëgg. lu nekk nga ne def nga ko gisoo dara, defal lii. amul dem si kenn fay lii wala fay lale, defal ko sa bopp. lu simple la. sujootal, jël sa jëb yi sujoot ko si suuf. xam nga ñaari ràkk la, xam nga booy julli da nga sëpp sa jëb yi. moment bi nga sëppee sa jë, si moment boobu nga ko war a defee ñaan sa bépp bëgg-bëgg. su ko defee incha allahu rabbi muy góor muy jigéen, bu dee góor la sujjoot, bu dee jigéen sujjoot. moment bi nga sujjootoon foofu nga defee ñaan. rukkoo beeg yenn kii yooyu doo ko def, mais moment bi nga sujjootee comme ni nga gisee si écran bi nii, foofu ngay defee ñaan. dégg nga bu la neexee itam jëkkër ja jabar ji ñoom ñaar bu ñu gisee ne vraiment dañoo sentir ne suñu diggante bi neexatul, ñoom ñaar mën nañu àndandoo def ko. waaye bu ngeen di sujjoot nag, sujjoot leen ngeen ñaan lépp li ngeen bëgg si diggante bu yàlla taxoo ko, neexal ko. yéen daal yéen a xam ne ngeen bëgg ngeen ñaan ko si ak ku mënti doon, diggante bu mu mënta nekk, yàlla dafa leen si tawféex. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. képp ku ko def rek incha allahu rabbi yàlla na yàlla dafa la tawféex. am na ñu ma ko déggal ñu bëree bëri macha allah. kon na yow mee déglu defal lii incha allah, yal na yàlla barkeel ko. ba pare itam ngay soo mënee wérde waal xeetu alayka mahabbatan minni si lii mu turu ki nga bëgg. bu dee Mouhamed la, xam nga Mouhamed 92 la, léegi da ngay wérde waal xeetu alayka mahabbatan minni. bu dee itam beneen tur la, nga jël tur boobu noonu déchiffré ko, di ko wérde si nombre boobu. kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.